Sénégalais. Assalamu alaykoum mbokk ci soir ma ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal bu baaxa baaxa baax di leen wax ni man maa ngi tudd Atkhana DRAME nekk président mouvement Takhawou Sa Askan and ceeg ñi nga xamante ni si ñoom lañu àndal ci liggéey bi ngi leen di nuyu di leen sant encore une fois comme niñ ko commencé woon di leen wax ni nag mouvement Takhawou Sa Askan woote na tey bu ngeen gisee li nga xamante ni si tey ay jeunes ay femmes nekk suñu ginnaaw pour ñu ànd liggéey li ko tax a jug nag lenn rek la parce que dañoo toll ci situation boo xamante ni si képp koo xamante ni si sénégalais nga wala képp koo xamante ni si thiessois nga tey sa devoir mooy nga jug Takhawou Sa Askan. Takhawou Sa Askan nag dafa nekk moo bu ndaw waaye li muy firi dafa bëri parce que boo nee Takhawou Sa Askan social lañ ci, boo nee Takhawou Sa Askan entrepreneuriat mi ngi ci, waaye aussi boo nee Takhawou Sa Askan développement mi ngi ci. Te loolu damay wax ni loolu buñ ko boolee moom mooy fexe ba assainir suñu dëkk. Ku ci nekk xam sa ak sa yelleef, ku ci nekk xam sa devoir ak sa droit parce que loolu moom mooy àdduna. Moom moo tax ñu teg suñu mouvement bi ànd ceeg ñi ci war a àndal, ànd ceeg suñu ay jigéen, ànd ceeg suñu ay yaay, ànd ceeg suñu ay papa, waaye ànd ceeg suñu ay frère. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ni di dugg ci li nga xamante ni si moom mooy suñu programme ak li ko tax a jug. Leen wax ni tey dañu toll ci moment boo xamante ni si comme ni ma ko waxee woon képp koo xamante ni si nekk nga Sénégal rek defe naa ni sa devoir la nga jug parce que tu es obligé que fi mu toll nii ak dëkk situation bi mu nekk jaxasoo na li la war mooy nga jug. Jug nag buñ koy wax jug taxaw du da ngay jug di xaar de retour di xaar lenn loo xamante ni si day jugee ci nit di ñëw ci yow. Mais tey nit ku nekk war nga fexe ba buñ la laajee lan nga defal sa askan nga ne lii ak lii ak lii ak ti parti yi loolu laa teg pour suma askan. Defe naa ni loolu moom moo tax ñu teg suñu mouvement bi tuddee ko nag Takhawou Sa Askan. Di ci woo Sénégalais yépp, di ci woo képp koo xamante ni si rek yaa ngi biir Thiès wala yaa ngi biti Thiès. Actuellement ne nag ñi ngi niveau départemental parce que la fois passée c' est pas pour une première fois ñu woote. Woote woon nañu fee ca sams précise, gis nañu mbooloo bu takku ba fa ñëwoon waxtaan ak suñu ay femmes parce que tëbuñu tëb rek def ko. Toog nañu waxtaan ceeg ñi ñu war a waxtaanal, ñu jox ñu ci ay conseils, gis ni ñun ak ñoom aussi ñoo bokk benn idéologie, ñoo bokk benn gis-gis ci wàllu li ñuy doxalee suñu dëkk. Fexe ba ku ci nekk dëkk bi am yoon, am justice, fexe ba ku ci nekk ni nga àq ak yelleef comme ni ma ko waxee nga am ko. Waaw mouvement bi bon mun naa ni côté social liñ ci tàmbali xam naa après suma collaborateur muy monsieur Cheikh Thiam sama coordinateur muy vice président après dina ci dugg. Li ñu tàmbali mun nañ ni ay activité la yoo xamante ni si bëreegul mais je préfère li ma bëgg mooy yow nga laaj ma li nga xamante ni si kii jiite mouvement bi moom ci yan acte la mos a dox ci social parce que tëbul tëb rek waaw tëbul tëb rek teg mouvement ni day doxal parce que ku xam Atkhana moom xam ni yàgg na dox ci social yàgg na dox ci développement parce que damay wax ni tey bokk naa ci jeunes yi nga xamante ni si tey bu dee remise de prix ci côté li nga xamante mooy côté éducation bokk naa ci jeunes yi ko njëkk a organisé parce que bi ma ko njëkk a organisé defe naa ni c' était en 2016 fii ci quartier Sampaté te defe naa ni loolu ñi ma ci mun a seede bëriwul. J' avais même pas les moyens mais fexe woon naa ba teg stratégie boo xamante ni si képp koo xamante ni si élève nga meilleur élève nga nekk ci quartier bi fexe woon nañ ba jox le prix boo xamante ni si dimbali woon na la ci jamono yooyu ci période yooyu muy temps année scolaire yooyu. Biñ ci jugee aussi képp ku xam Atkhana xam ko ci bu korite ñëwaan wala tabaski ñëw ak moyens yi nga xamante ni si yàlla dénk na ko ci le ndaw ak ci lu waaw samay bon parce que nit ki aussi mooy li may wax social tey buñ nee social dafa am élément déclencheur boo xamante ni si moom moo koy déclenché. Nit ki mun nga def social sans pour autant nga am ay milliards war nga am ay millions parce que à chaque fois man li ma gis mooy am na ñoo xamante ni si ay nit ñu baax lañu c' est des bonnes volontés yoo xamante ni si dañuy bëgg a def lu baax mais amuñu ci koo xamante ni si confiance ba mun a jël seen moyens pour def ko ci ñoom. Man nag loolu ma doon def am na ñoo xam ne sax bugguñu sax mooy tudd seen i tur ñoom ñoo ma daan woo di jël seen i ay moyens ak li nga xamante ni si yàlla dénk na ma ko as tuut ñuy doxal suñu ay activités. Te daan nañ ko def daanañu ko médiatiser mais day toll foo xamante ni si mbir day toll foo xamante ni foog nga médiatiser ko pour ñi bëgg a def lu baax xam ne am na lu jug Thiès loo xamante ni si man mi bëgg a def te yàlla tax su ma fa investir suma force wala ma joxe fa suma dërëm dinaa ci am yàlla dinaa ci am yonent. Loolu moom moo tax ñu bëgg ko formaliser bëgg ko médiatiser ba ñëpp jot ci. Mais ku xam Atkhana comme li ma wax yàgg na dox ci social ndax buñ nee social bu tabaski jotee nga fexe ba nit ñi même bu dee ab benn donju soble nga dugal ko seen kër ci ak say moyens année scolaire bi aussi gis ngeen li ñu lay wax ci loolu ci côté éducation yàgg nañ jox ci social comme nag ni nga ko waxee ak Sarle Emile Abdoul Cisse
bon wowon nama ñu tok keur man ak mom waxtaan am ay stratégie de travail yu teunkon buñu waxtaané duggunu ci won mais lima waxon dama la bëgg sét ci ties maniko dina la accueillir gan nak bokoy accueillir am nga droit wo say ñoon wo ñi nga xamanteni ci ñom ngay andal ci liggéey bi ñu ñew dalal la sa gan lool mom mo taxone biñ ko accueillir aussi wax deug fa neex yalla waxtaanu nak mom amna nak luñu ñu doon proposer lo xamanteni ci waxtaan nañu nañu ci ba commencer ci avancer mais ñun aussi tam doon nañ ko deglu parce que ñun comme niñu waxe rek dara teunku ñu ci lenn lepp luñuy duggu amuñu gatché duggu ci waye buñuy genn duñu am gatché pour genn wa duggu sax daanaka dafa amul won duggu au fond dafa amul won moy lima la wax nit bu ñëw ni daf lay sétsi gan bu juggé kërëm ñëw ni day ñëw sa kër lim la wax liñ nane olof nit bu neel la dama la soxla bu la waxul jox la ñëw na deglu nañu ko wax nañu lim ñuy wax ñu nit wax nañ ko liñ koy wax gis nañu ni amna ay acte yo xamanteni ci xawna laal mbiru politique parce que gaay aussi da ngay rebatass amna xawna laal mbiru politique biñu gisé lool aussi amnañu droit deug frein li xalé nane taxaw xol xam nga comme ci média lay wax lepp lu may wax dama bëgg mu leer parce que buñu ne taxaw sa askan man geewuma ni nga nek un jeune nga ni man je suis apolitique lool d'accord ma ci jeune parce que politique xeyna gaay ñoo yaq terme bi wala ñoo yaq façon de faire bi moy politique c'est l'art de bien gérer la cité l'art de bien gérer la cité bobu nak mom motax sank sama commencement wax manila ñun suñu mouvement ci limu gëna focaliser wu mo ci social ci entrepreneuriat mais ci développement parce que dañu nek ci dëkk bo xamanteni ci mëno def dara te boré wu ci social parce que nit ñi dañu sonn kon yow mëno def ben acte te boré wu ci social c'est pour cela ñun liñuy def waxuma ni dañu exclure politique mais pour le moment ni ci liñuy dox mo social entrepreneuriat ak développement surtout volet social wa pour le moment moy limay wax amagul ben leader de passage dama lay def ben point parce que la fois passée dama am ben leader buma sété ñuy waxtaan aussi ñu parce que man objectif bima am wala gis bima am ci mbir yi moy képp ko xamanteni ci sénégalais nga nek leader wala nga nek un responsable ñun suñu programme dinañ ñu présenter lako biñ démé waxtaan ak mom comprendre ñun fiñuy doxé mu néma carrément dama bëgg nga def ben conférence de presse genre wané ni yow yaang ci suma ginnaw wané ni nangam mané ko conférence de presse bobu dinañ ko def sans l'aide de personne parce que ñun liñu taxaju tay li nga xamanteni ci mom lañu def amul ben homme politique bo xamanteni ci yëkëti na 1 franc jox ñuko dañuy bëgg lepp luñuy def mu leer parce que amna lo xamanteni ci bo ci wowe nit ñi xey ñu gis la ci leneen dina xawa doon lu doy waar de ce fait liñuy def ni daqku ñu nak ni duñu politique parce que comme ni ma koy waxe mëno tek mouvement bu toll ñu mel amna luñu soxla lo xamanteni ci min ci loxo état bi amna luñu soxla lo xamanteni ci xeyna min ci loxo opposition bi kon nak liñu war moy waxtaan yaatal fexé ba ki nga xamanteni ci day ñew di and ak ñun mu and ñun ci suñu conviction and ñun ci suñu gëm and ñun ci suñu idéologie daqku ñu ni dañuy def politique mais politique biñu bëgg def ñun ñoy xol suñu politique nan lañ koy doxale ñu conditionner ko mais actuellement ni ñu ci social ñu ci entrepreneuriat ñu ci développement pour le moment buñu waré def politique aussi nañu xamni li gaay nan duñu def coalition contre nature duñu def and bo xamanteni ci lim ñuy jural du doon jamm dinañ def and bo xamanteni ci ki tan pour and ak mom du jëriñ askan bi la parce que bo né taxaw sa askan momato sa bop askan be ko mom comme buñu démé ba tollu ci dinañ ci communiquer ak képp ko xamanteni ci taxaw sa askan ñor na la wo nañ la ci lool parce que tay amna ñu fi tok ño xamanteni ci amna ñenn ño xamanteni ci tok nañ fi c'est des responsables politiques ñi ci suma gannaaw ñi ngi ci tok ci suma gannaaw dama leen nuyu de passage kon bu doon ñun dañuy teunku suñu bop rek ci mbiru ki bokol parti bi coloration kon ñu duñu woté lool pour le moment dal liñuy dox moy entrepreneuriat mo social and ci suñu ay jigen and ci suñu ay mak ak ay rak mi ngi non ko xamanteni yaangi fi tok di nuyu aussi kep ko xamanteni membre nga ci mouvement taxaw sa askan man ma ngi tuddu Cheikh Thiaw nek vice président mouvement taxaw sa askan bon damay wax ni amna ay bonne volonté aussi yo xamanteni ñi ngi suñu ginaaw bon di ñu jappalé déjà may nañu 15 lal yo xamanteni ay lal hôpital la
yo xamanteni war nañ ko yobbu distribuer ko ci hôpital yi ak ay bon prévoir nañ aussi ay ravitaillement ak ay ndog yo xamanteni aussi war nañ ko yobbu ci daara yi lolou tamit paré nañ pour prévoir nañ ko aussi ak yeen activité yo xamanteni ni mi ngi suñu karam fasiyene nañ ko def waaw comme niko drame waxe rek pour l'instant mom bëggu ñëw laal dara lo xamanteni politique la pour l'instant luñu bëgg moy focaliser aussi ñu mouvement dawal suñu mouvement sans compter ci kenn pour l'instant ñu loolu lañu décidé def basé wuñ ci kenn pour doxal suñu mouvement dañu doxal suñu mouvement xaaruñu ci kenn déjà suñu moy bop lañu commencé doxal suñu mouvement kuñ ci bëgg jappalé aussi paré nañ pour accueillir la mais déjà mom ay politique waaw non dafa melni yow ya déggul bu baax li nga bëgg wax mané pour l'instant dañuy doxal suñu mouvement sans basé wu ci kenn mais néwuma dañu baye politique mais manam pour l'instant basé wuñ ci kenn ben homme politique pour doxal suñu mouvement dañuy doxal suñu mouvement bop képp ku ñu bëgg jappalé nak muy homme politique muy ko muñti doon paré nañ pour accueillir la julitu yonenté bi di sant suñu ñaari waaju maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccu waay tubaalu ak ñëpp ci wéeru koor bi ñu nekk waaw ni ko sama ñaari frère yi waxee ci wàllu social bi laay dëgg parce que social bi muy wax man jot naa ci man ak sama waa groupement parce que groupement laa yore mais social bi ma njëkk a jot ñoom ñi ñoo ma ko jox groupement boobu moo ngi dox ba tey te chaque année muy corté wala muy tabaski seen social dina ex ba ci man di leen ci sant di leen ci gërëm parce que ñun it sunu gox rek ñu ñor sunu askan kese ñu ñor asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Thiès ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen jaajëfal di nuyu ñu nekk sama gannaaw ñëpp ñi nga xamante ne ñëpp waa doomu sampaat lañu di leen jaajëfal ci seen taxawaay seen initiative ak seen bëgg sampaate rawatina bëgg Thiès ñun nag waa sampaate ñu remercier Atkhana di remercier bépp jeune bu fi yeewoo parce que dama naan doolee jën ndox mais jeune sampaate ñooy doolee sampaate initiative bi Atkhana am yàgg nañu ko am ci développement sampaate bëgg réussir Thiès mais dañ ko daan def mais ba tey découragé wuñ xale góor ñu ngi ci gën a taxaw parce que am na benn mouvement bu fa amoon pour taxaw hôpitaux yi mais mujjul avancé mais teewul ba tey xale góor yi découragé wuñ ngir gëm sampaate gëm développement Thiès bëgg taxawaayu Thiès ak taala sampaate bi ñu dëkk wax sa dëgg yàlla ñu ci jaajëfal xale góor sampaate yépp képp ku yeewoo sampaate man maa ngi lay sant di la gërëm parce que gis naa leen bëccëg nga leen di gis mais doo leen gis guddi nga leen di gis mais doo leen gis bëccëg parce que saa ñu yeewu ñu ngi liggéey pour gëm seen bopp gëm seen famille mais gëm askan bi gëm waa sampaate ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaajëfal bu ñu gisee initiative bi nag ñu ñëw toog ci du question Atkhana la ñu àndal mais gëmu sampaate la ñu bëgg développement sampaate la ñu bëgg mais développement Thiès la ñu bëgg bëgg nañoo dox ci social ci développement ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jigéenu sampaate ci développement rek la ñuy dund mais ci biir développement boobu dañuy def social ci suñu biir muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi muy ci maire yi muy ci paa yi paa yi ci boppam ñoo gën a mën a def social parce que ñuy social ci xale yi ci wàllu diine ci wàllu culture ci wàllu lépp loo xamante ne dafay soxal askan